loolu waroo ko def. loolu du teggin. Boo jàngee l'asraar ba mu jeex. Fexe non dama jàngal asraar dem naa dëkk nangam bon léegi nag nit ñi soo leen ñëwee ah attention nag dama ko jàngoon mais il faut ngeen fay ma parce que fa lay mujjee de affaire xaalis lay mujjee te loolu du sunu diine sëñ bi. Boo paree ma wax. Waaw boo paree kay di nga wax. Waxu dof ngay wax dafa mel ne da ngaa dof xam nga lu gën a yées mooy nit di wax loo xam ne xamu ko te moom ngay kan moo dof. Yow da ngaa dof li ngay wax nii waxu dof la di waxu ndax sax ndang du waxu dara di. Ñi nga xam ne si dañuy nekk bitim réew wala ñu nekk Sénégal di xool lu jëm ci wàllum ay compte des fois dañuy ñaan lu ci bari sëriñ si xoolama sama conteneur dafa bloqué ak dama war a dugal conteneur xoolama dina baax wala du baax xeet yooyu. Loolu boo demee ci li ñuy wax ilmu ram la moom loolu moo ko tax a jóg dafa am lu ñuy wax xaal maat mustaqbal ilmu ram la fukki doom la ak juróom benn fukki doom yi ak juróom benn dëkk ci fukki kër ak juróom benn. Léegi kër gu ci ne dafa am lu muy xibaar lu muy nettali benn muy wax ci loo xam ne lu passé la wala mu nekk xaal di wax ci loo xam ne lu teew la wala muy mustaqbal di wax ci loo xam ne lu jub si la. Sénégalais nag soxlawut ci li jàll li jub si soo ko doon wax ba suba du la gëm lu dul mu gis ko waaw boo ko waxee ci li pression itam du la gëm ndax du ko gis li mu gëm rek mooy li passé ci ginnaaw waaw moo tax seetkat boo da nga naan diw le ni mënee seet ndax nee na ma mas na maa mas na maa tëdd kaso mas naa am jabar wàcc ko mas naa am doom mu dee yooyu la ñu gëm mais gëmuñu ne ki nal da nga am jabar suba joo xam ne soo leen seeyee di ngeen am nangam di ngeen am nangam. Sénégalais li passé nga koy wax mu gëm ko waaye li ci kanamam da koy doya daal te nit ki li koy amal njariñ mooy li jublu si kanamam waaye li ko xas ba romb ginnaawam loolu amul du ko njariñ. Léegi nag boo gisee léegi jamono ji yàqu ba koo gis mu toog ci télé wala ab rajo dafay fexee wax rek lu yéem nit ñi lim ci jublu li tax loolu mooy parce que nit ñi foofu lañ toll liñ bëgg rek mooy ku leen yéem bëgguñu ku leen wax dëgg ku leen yéem rek lañ bëgg moo tax képp koo xam ne yaa gën a ñeme ci wax lu dëgg yaa gën a ñeme ci wax kiimaan kooku la ñu gën a déglu. Da ngaa def njuumte lu rëy muy nga ne wax li ñu wax neen la li ñu wax ay neen te li ñu wax ay junni nit ñu ngi ciy jariñu. Système bi sëriñ siy seete gars yi daanaka ñëpp boo xoolee ñooy bokk benn système boo leen woowee ñu naan la ku ñuul kee ku gàdd kee ku njool kee ak maanaam ñaan la ndax taawlo woo ku góor ak ku jigéen ak di la ko laaj tey soo nee waaw ku jigéen laa taawloo ñooy la waaw taxaw na ci seet gi ak yoon wi nga nekk ak soo nee waa damay tukki ñooy la voilà taxaw na ci seet nga xam ne dañuy dem ba yow dañ lay laaj ay questions yoo xam si pour piéger la yow mini seetloo yow yaay tontu ñoom ci sa réponse yooyu ci leen ni sukkandiku naan la taxaw na ci seet loolu ban jàng ngeen waaw mooy li ma la wax sànq rek maanaam seet dafa nuru lu yomb te jafe waaye nag sénégalais yi seetal leen moo yomb seetal leen moo yomb li tax mu yomb mooy boo leen di seetal daanaka ñoom ñëpp ñoo bokki mbir ndax kii ñëw ci yow daa gëm ne daa amul noonu boo koy seetal ba ci biir nga ne ko gënde bu ne la gisoo ci ku may liggéey nga ne ko déet gisuma ko ci du la gëm kii ñëw ci yow daa gëm ne daa am cat booy wax ba ne ko ah man de gisuma ci yow cat du la gëm kii ñëw ci yow daa gëm ne daa am rab sooy seet ba ne ko gisuma ci rab du la gëm kon léegi nag mu des léegi ñu neex a seetal kon da ngaa am cat da ngaa am rab dañ laa liggéey comme loolu lañ bëgg a dégg day yomb mu des sénégalais moom gàtt ak ñuul lañ baaxoo waaw loolu kooku ci wax rek jàpp ko waaw yooyu yëpp du seet seet mooy nit ki mu wax la solution ci xat-xat yi nga nekk yow kat da ngaa tëju gii nga tëju nangam ak nangam moo koy dindi benn saraxa koy dindi benn ab liggéey ci wàllu ñaan moo koy dindi wala temps moo koy dindi waaw parfois nit dina yuur dara fekk daa jotagut dafa war a tegaat lépp ci suuf xaar xam-xam yi nag am nañu ko am sax donte rare na mooy xam-xam bu wér ci asraar waaye nit ñi ñoo bëggut a dégg-dëgg moo tax ñi ko xam te yaruñu leen ci diine ñu am ak ragal yàlla itam duñu wax nit ñi dëgg am ma mii kere ko fi la ko fekk am ko ma woo naan man sëñ bi damaa bëgg sama baat bi neex
man damay way bëgg baat bi neex man ko lool man mënu mako xamale waxu dof ngay wax dafa melni da nga dof xam nga lu gëna yees moy nit di wax lo xamne xamuko tammi mo ngay kan mo dof yow da nga dof li ngay wax ni waxu dof la di waxu ndax sax ndang du waxu dara di